ñun dañuy ay xale xam nga fi ñu sutura soo ko amee yaa ko mën si bokk gis nga boo fi nekkee di fi indi bëgg a dugg indi yeneen problème yàlla seede na ne su sutura dina xaw àdduna bi yëpp. Say vidéo yoo xam ne say awraan ci biti dama la wax dama lay expliqué rek mu ngi nii ngay ki ànd ba ay kuy di mën looy demee ba di ci foofu ba yëg nga. Oh non xaar nañ wax nga. Xam nga xaar léegi xaar nee na ñaar nga ko séqal ñaar ngi kan la. Damaa bëgg nga teel rek. Non théorie la sëñ bi moom. Non théorie man théorie ay jiw lay bañ. Assalaamualeykum wa rahmatulahi wa barakatuhu. Mbokk jullit yu tedd yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax. Xam naa wax ji du gudd lool waaye moo ngi jëm ci sëriñ bii ñuy wax sëriñ Moodulo Ngabu. Ci xew-xew yu doy waar yi nga xamante ni am na ci nit ñi di ci wax ndaxte sëriñ Moodulo Ngabu nit la comme nit ñi rek du yonant du xutbu samaan waaye sëriñ la boo xamante ni daan na waxtaane ci lu jëm ci yàlla ak ci yonante beeg sëriñ bi. ñi nga xamante ni nag ñoo ngi koy filmé di ko dugal boole koog di wan ni daal moom du niruk dara di ko toroxal yooyu moom daanaka mët ta def ndaxte lii day wane ni yàlla moo fi ne nit dong la li nit ñi yëg lay yëg te it nit dong la day juum loolu nag lan war a xam. Te it maa ngi gis ñuy tasaare ay audio yu bëree bëri yoo xam ni daanaka da ngay waarut te audio yooyu am na ñu ci doon waxal waaye ñi nga xamante ni ñoo ko invité ñoo ko kii seet si di ko di wax ak moom ci loolu moom ay audio la ni génne te daanaka tor bi yëpp moom lañ ko teg te ndaw soosu la ci doon waxal lu tax génnewu ñu audio yi ndaw si. Ñu bëree bëri nag dañ ciy wax te it xamuñu nam demee dëgg-dëgg daanaka dañuy àndawle rek di coow waaye nam demee dëgg-dëgg xamuñu ko mu nekk loo xamante ni nag lu jar a bàyyi xel la ndaxte sëñ Moodulo Ngabu daawu leen wax boppam daawu leen wax yàlla la leen daa wax yonente bi Serigne Touba ak bàmmeel ak yu ni demee bu fekkee nag loolu moo taxoon ngeen koy topp way leen di ko topp ndaxte moom waxu leen dara ci jëm boppam ndaxte njuumte moom mënul ñàkk. Boo demee ci Nahjul Xadaayil Haaj yaa ngi ciy dégg Serigne Touba mu ni wala tasal ilayhi sa ihdaa'i loxoo bi mastataata min xataa'i mu ni bul deñ di jox sa addiye sëb sëriñ ak di ko dimbali ci loo man mu ni wala waxalilan limtisaali maa warat min annaha tajidu hubba man yawat ak donte lu néew la sax nga koy jox kon yéen addiye ji ngeen ko doon jox Serigne Touba taxul ndax maa ngi dégg koo xamante ni naan addiye ji mu la doon doxan ndekete nangam loolu maam jurul wax bu fekkee ni Serigne Touba moo taxoon ko koy jox loolu moom doo am loo ciy rëccu ndaxte moom Serigne Touba la leen doon wax yàlla la leen doon wax yonente bi leen doon wax te it xam naa ni lii njumte lu mënul ñàkk la ndaxte seytaane moom fu nekk la mën a jaar nit ku baax waaw ndaxte seytaane moom boo demee ci kii kunkaati man ak mu nawiru sudur ak mu layinu sudur da ngay dégg sëñ bi sax di fa jàngale naa il kawaahi ba maaxal xawaani li annaha xabaailu seytaani mu ni jigéen ñi ak jongama yi maanaam ñooy fiiru seytaani ci nitu yàlla yi ay bir si sak balxaam ñi ngay dégg balxaam ibnu bahura jigéen moo leen yàqal sayduna yusuf bu dul woon yonente jigéen moo ko yàqal ndaxte dégg nga li mu wax wala xad xamat bihi wa xamma biha loolu dafa leer lawla an raa burhaan rabbihi bu dul woon yonente bi yàlla kon saliixaam moom mu ko doon sàqu dana mujj kii te loolu lépp maanaam ay jàngatloo yoo xamante ni yàlla moo ko jubloo jàngale alxuraan loolu la boo déggee mu ne la xat kaana fii xasasihim xibratun li uli lalbaab maam net li yim leen nettali rey yëpp dafa bëgg ngeen ci waaroo ak di ci jëriñoo waaye bëggul ngeen koy jàng noonu rek di ci xaabaabal di ci wax loo xamante ni daanaka da ngay waaru kii lim def ni njuumte la man d' accord naa ni sëñ bi moom njuum na carrément waaye tamit da nga koy féetale ci mbiri seytaane ak nattub yàlla boo xam ni daf ko ko teg boo déggee ci waxam sax da ngay dégg mu ni maanaam benn bunt bi rek la ma seytaane desaloon ci maanaam yàqal ko kon loolu danoo war a xam ni am nattu la boo xamante ni yàlla moo ko teg di wane ni nit kese la ndaxte ñu bëree bëri dan dem sax banaan mooy Serigne Touba ak di wax ni mooy yàlla yu kenn xamul
waye loolu yépp yàlla def leen ci jublo jàngal ni leen nit dong la ñu war ci yeewu nag ndaxte lii moom ku nekk la mën a arrivé damay jàpp ne nag besam rek a feeñ waaye ñi ci des waaw bëri na ñoo xamante ni la ni def moom kenn du ko xam kenn du ko kii bu ko defee ñu bàyyi ci xel ndaxte yàq derub jàmbur ñu xam naa ne weer ko rek lañ ci jublu weer ko lañ ci jublu ndaxte am na ñu mu doon waxal génne wuñu audio yu ñooñu génne audioom bu ko defee ngeen xamee ko noonu jërë ngeen jëf li dul dëgg yi dama bëgg dama bëgg taxawal seen xaarim daa am loo xam ne baa man lu ngeen wax muy dëgg danaa ni tekki dëggul ngeen waaye nag day am loo xam ne waaw wax nañ loo xam ne dëgg la tekkuñu waaw nangoo ñu xamal tax xamal tax soxna Bintou bi fi ñëwee li nga seq moom fii ci salle bi billahi seq moom am kay bu ma nee ni bu ma waaw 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 wa